cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey mbaa yéen a nga ci ne kon jigéen ñi kott dong ñoo dul wor te bu dee am na ñoo xam ne kon daal gëm nañu projet bi te duñ ko wor mukk jigéen ñi leen ndax dañoo fidèle seen relation enquête yéene kaay ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg réunion conseil des ministres bi ni ki ëllëg daal du sedd benn yoon ndax ci tension dëgg daal lay amee ma la ko wax de ginnaaw cooli jooli diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak nguur goo xam ne ko waxtu yi kon daa féewaloo diggante pro Ousmane Sonko pro président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak neutre yi maanaam ñi farul fenn te day ñaaxaar naay amuñ ci yàq amuñ ci defar yëgle kaay bi ne en tout cas jamono ji nga xam ne kon ñoom ñaari nekk ci foofu réewum Sénégal ñu koy mbiicoog mbaaloo askanu Sénégal kon ñu ngi leen bàyyi seen coono ak seen jafe-jafe ndax ñoom ñaari gaay kon dañoo jël urgence askanu Sénégal jël lépp taxañ sànni mbëbës ay waay li tamit mbaa jàmm la njiital AFP Mbaye Dione ci l'Observateur ne ginnaaw Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a suñoo indi solution ci coono askanu Sénégal président ak premier ministre am kon ñoom ñaari ñëpp daal dëggee seen mbirub gune yi lée Mbaye Dione mooy wax de moom njiital AFP ne li am na ci bopp réewum Sénégal daal dalul xel benn yoon muy bàyyi di investisseurs yi ndax ñoom ñëpp seen xel daal dalatul ci réew mi lée l'informateur ne jamono ji nga xam ne la ñaari frères yi kon daal di xëccoo ak mbiicoo ci bopp réew mi la waxtu woo kon daal jëgu dund gi daal ci yokku dëgg la jëm yokku coono askan wi di jànkoonteel ginnaaw jëkk bi Diomaye mal Sonko laas ne syndicaliste yi enseignants yi kay ci réewum Sénégal tënk du G7 gën nañu tarul seen xeex ginnaaw kon bi ñu dooree seen juróom-benn plan d'action ndax ñoom syndicat yi seen bopp kon ñoo àndandoo doon benn say door seen juróom-benn plan d'action ndax muy CUSEMS di SAEMS ak waa UDEN ak ñiy sekk njàng meeg njàngale bi ñoom ñëpp nee nañu kon dañuy boycotté évaluation yi boycotté cellule d'animation yi boycotté activité sportive yi boycotté formation initiale yi ba mu saf sap laa lay wax ni critique yéene kaay ñoom syndicalistes yi kay ni tey daal la ñu door seen plan d'action ginnaaw demee tey ji 9h ëllëg kon ci àllarba bi kon duñu fas taxac ak morom mi ndax grève total la ñu samp ci réew mi la grève total aljuma gi ñu dëgmal toftal ci conférence de presse altine ñu xaabatiwaat beneen débrayage teg ci rassemblement bu rëy ci buntu IEF bu Dakar Plateau ñoom syndicalistes yi ne premier ministre bu Sénégal daal tey mu yëg ne kon ñoom kenn du leen menacé ndax fu ñu jàpp ne daal duñ ko bàyyi mukk la lay wax ni pour actu yéene kaay école bi kay waxtu wi kon day paralysé wu ci ay bés bi la ndax njàng meeg njàngale mi kay léppay gàllankooru yëgle kaay bi ne Aïssatou Diop Fall mu nga jëm tey ci section de recherche jamono joo xam ne Cheikh Oumar Diagne fëgg nañ ko mandat de dépôt ëllëg ci àllarba gi lay jàkkaarloog juge bi moom maître Moussa Diop kon waxtu wi daal ci sursis la nekk l'observateur moom maître Moussa Diop daal gën a tarali kàddoom ndax ne kon daal kàddu yu mu yëkkati teg ci kaw premier bu Sénégal dindiwu ci virgule la lay wax nii te ni tey yi kon lañ ko convoqué waat ci kanamu parquet général te ginnaaw plainte gi mu ko dóor moom maître Moussa Diop moom colonel Kébé kon déglu nañ ko ba noppi l'évidence ne Pape Modou Fall ak i naataangoom yu rafi bind nañu bataaxal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax te nañ kon ak fi réew mi toll jamono ji la seen bëgg-bëgg dëgg daal moo ñu woote rassemblement gu rëy waxtaanee réew mi peccoo ko ngir intérêt askanu Sénégal gépp Pape Modou Fall ak i naataangoom ne jamono ji du yoon kenn di seetaan kon réew mi du suux li war dëgg moo ñu peccoo réew waxtaanee ko daal ngir fexe mu génn ci coono gi mu nekk yéegle kaay bi docteur Macoumba Diouf maire bu Latmingué ma ngay jàppale kon jigéenu Latmingué ndax enveloppe bu toll ci fukki millions suñu ko la jël jébal leen ko ngir taxaw leen daal jàppale leen Vox Populi ne parquet wu Maroc kon def na appel ginnaaw daanuy fëgg fukk ak juróom-ñetti gaynde Sénégal yu tëj ci Maroc libération ñoom seen audience kay jàppale ko fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars gi la te seen avocat yi kon ni ki démb daal lañ leen annoncé te seen avocat yi ni ki démb lañ leen yëgal audience bi la donte date li ñu yoroon amal kon appel bi weesu na juróom-benn fan ci weeru mars daal gi ñu génn libération na dégg nag daaneel na ñaari groupe WhatsApp yu doy waar di groupe WhatsApp neex ak non limite yëgle kaay bi ñoom enquête kat yi kay teg nañu loxo ñaari groupe WhatsApp yoo xam ne kon daal bu ci nekk ëpp na téeméeri membre te liñ doon def daal ak vidéo ñu doon envoyé daal bu gën a doy waar daal ngeen bii la te Gambien bi di Mamadou Lamine Seydi Ba di Nazir moo nekk kon daal ci xolu coow li lee te ginnaaw information judiciaire gi ci ubbi am na délégation judiciaire boo xam ne am na ci ginnaaw retour de parquet yi gars yi amee ci mbir mi lay moom libération yamu ca ndaxte nee na Ouzin Keita mi ñu tudd ci mbir yi kon nee na kon daal dund viol collectif ginnaaw kon bi ñu tegee loxo fukki nit ak ñeent yoo xam ne ñoom ñëpp njorti nañu daal ay borom ñaari tur la ñu yëgle kaay bi ne ñoom fukki ñeent yi ñu njorti ni kon ay góor jigéen la ñu ginnaaw descente bi ñu def seen appartement bi lañ leen fekk ñu sol ay caleçon collet serré ay lèvres roses ak tube lubrifiant lépp la ñu fekk lii l'observateur ñëwaata ñun kon ci ñaar fukki ndaw ak ñaari yi tëjoon kon benn xale bu jigéen bi kon di ko violé benn par benn ci mbir mi xewoon ci jàmm gën si kambaaw yëgle kaay bi ne moom xale bu jigéen bi am fukki at ak ñeent gars yi kon dañ ko tendre piège ginnaaw ba yaayam kon demee voyage ca Dubaï loo ko gars yi fukki piège ci la daanu gars yi tëj ko ci appartement bi te bokk na ci ñaari xale yu góor yoo xam ne kon ñoo bokk ndey ak baay ak benn doomi borom barke te ñoom ñaari xale yu góor yi bokk ndey ak baay bi coow li kalaatee ba tey daal dañoo daw ndax ba tey kenn gisu leen mais da ngay seet loolu ndax ànd ba ànd jeex premier ministre Ousmane Sonko nee na ànd ki jigéen moo ci gën ndax dañoo goree te duñu la masa wor réew mi quotidien xëy ñu bindal ci xëtu mu njëkk exactement ni ko premier ministre waxee mu di jigéen ñi ñu fidèle la ñu te loyal ci ay relation duñu la masa wor point actu nañu guerre des mots ba tàmbali na ci diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko li ñu naan bu ñëw dellu fa la ñu toll ñoom ñaar ci ay wax li Ousmane Sonko ne démb jëflante ak jigéen moo ma gënal ndax duñu la masa wor journal bi li mu ci gis mooy lettre bu mu bind yónnee ko Diomaye Faye ak Abdourahmane Diouf anki dina kay nañu suba ci àllarba ji 11 mars ci la ñu nar a
gis ca palais de la république ndajem conseil des ministres mu nar a mel ne bëtóor gay ma tamoon dammel climat toxique ne benn gouvernement ñetti langue ay ministre pro Diomaye ay ministre pro Sonko ak ministre yu wanewul seenu péet journal enquête mi ngi ñu xamalit ne biccoog mbaaloo gi am au sommet de l'état dafa sax tax ñu dem ba talatuñu askan wi leen faloon ak seeni soxla giita ngaas ak bëjoo gi di bataille politique gi ñu seen muy ñëw Walf Quotidien mi ngi ñu koy jàngatal ba dañu wax ne buñ ca yeggee ñaar ñu ko séq di Diomaye Faye Ousmane Sonko ku ca nekk ci ñoom fan ngay mëne sa morom honorable député Mbaye Dione jiite AFP di ñu wax ci l'Observateur ne président ak premier ministre am ñàkk solution ci réew mi moo waral ñu bëgg a dugal askan wi ci jëfi xale kii di fuuyu fële ka ca des di bang journal Tribune di ñu fàttale ne moom Ousmane Sonko moo fi ne woon bis bu demee ba gisatul boppam ci gouvernement bi mën naa rocc ci aw ñoñom ñu génn ci gouvernement bi dellu ci opposition bi yéene kay bi di laaj Ousmane Sonko loolee mu wax ndax ñeme na ko est-ce que Ousmane Sonko am na courage ou recommencer à zéro di dara maanaam tous maître Moussa Diop nee na réccu ko ci li mu waxoon ne Ousmane Sonko du mës a criminaliser ak ngóor jigéen ci réew mi ndax da ci am ay xarit du wax ji mi ngi ci xët mu njëkk l'Observateur mi ngi ko wax ci waxtaan yu mu def ak journal bi démb ci ngoon ginnaaw ba mu génnee ci sûreté urbaine gañu ko convoqué woon source nañu moom avocat bi di maître Moussa Diop wuy ji woon na waa sûreté urbaine démb waaye yàggu fa yàqu fa robu avocat bi mu amee moo ko may maître El Hadji Diouf ni ñu ci ne kay bi police amul mën-mën mbaa sañ-sañu di convoqué ab avocat directement magistrat bi moo am sañ-sañu diglu avocat te dafay fekk procureur général bi désigné ko wàllu justice ba tey ak journal Tribune mi xëy di ñu xibaar ci xët mu njëkk ne bu ñu sàggane 18 supporteru Sénégal yi ñu tëj ca Maroc seenub coono nar naa yokk li tax yéene kay bi ne nañu partie civile ba moo def appel ngir di sàkku ci justice bu Maroc mu gën a taral peine yi Ousmane Thiané Sarr bokk ci comité exécutif bu fédération Sénégal bu football ni ñu ci source 18 supporteru Sénégal yi ñu tëj ca Maroc lu leen dar rek avocat bu bon bokk na ci li leen ko teg Ousmane Thiané Sarr ne li xel mënuta nangu mooy nga yorub dossier di ko gérer te xamoo tous ci ni justice bu Maroc di doxe mu ne nan la partie civile bi mën a defee appel keroog altine avocat bi di maître Kabou di ko soogoy ak alxames te bam ñu koy wax booba fekk na ñun ñoo ngi États-Unis di lijjanti mbiri coupe du monde bi Ousmane ne fédération Sénégal bu football lépp lu mu mën def na ko te duñ ca yem ndax ñoo ngi góorgóorlu waaye en tant que doomi Tëngéej li ñu ñaan état bi mooy mu jafandu ci lépp lu ko diplomatie may ngir régler problème bi problème mu góor jigéen yi ci réew mi libération mi ngi ñuy wax ne alkaati yu division investigation criminelle yi ñi ngi ci kaw ñaari groupe WhatsApp yoo xam ne ay góor jigéen a ca nekk ay groupe WhatsApp la ñu am lu jege juróomi téeméer di 500 membres groupe WhatsApp yi journal bi nee nañu benn bi ñoo ngi ko tuddee non limite ba ca des ñu tuddee ko neex-neex. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey